maa ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu ñëw bi maa ngi tudd Assane Sow gérant plateforme commerciale Oignon bu Potou. jërëjëf tey dañu bëggoon ay leeral par rapport ak gestion bi nga xamante ni mi ngi ci pàcc bi parce que am nañu ay information comme quoi que gestion bi tey maanaam awul yoon maanaam ni mu war a doxee ak ni muy doxee bokkut. waaw loolu de xam naa du ñàkk parce que nit ku ne ak ni ngay gisee parce que ñun chaque année fii bu ñuy démarrer campagne bi ci biir dëkk ba lay commencé mais bu production soble bi commencé bëri dañuy woote def bilan fan yee passé lañ def bilan def assemblée générale def bilan financier wane ne lii moo dugg lii moo génn lii lañ ci def ñu def ko ak acteurs yi ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci biir pàcc bi bañ ko defee ba pare li nga xam ne moom lañ jot a am ci koom ñu xool li nga xam ne moom mooy priorité ànd ci ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne ñooy commerçant yi ak béykat yi ak transporteurs yi parce que affaire bi chaîne de valeur la chaîne de valeur bi transporteurs yi dañ ci bokk béykat yi bokk ci commerçant yi bokk ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci transformation ñoom it ñu bokk ci ñi transforme ñooñu ñooy chaîne de valeur ñooñu ñëpp nag dañuy réunir waxtaan ak ñoom ñu xool ci plateforme bi lan mooy priorité ñu def ko ren nag bañ seetee li nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy priorité mooy fexe yokk toilettes yi parce que fu ay nit di daje fu ne war nañoo fexe bu am ay toilettes ren jii nii day doog a pare def nañ fi 4 toilettes yu bees yu bokkut ak yi fi nekkoon 4 toilettes yu bees def nañ ko beneen bi mur de clôture bi àggul woon ren dañ koy doog a àggale bu ngeen duggee ci biir da ngeen gis day doog a pare porte bi tamit porte bi nga xam ne moom war a tëj pàkk bi commandé nañ ko ba pare xam naa balaa yàgg dina ñëw réception yi tamit defaraat nañu beesalaat bureau yi parce que chaque année dañ ko war di beesalaat wala chaque 2 ans ñu beesalaat su ngeen génnee ci biti da ngeen gis xar kanam bu bees bi nga xam ne suñu locaux yi am nañ ko parce que nag fu ay nit di daje dafa yëngatu dafa liggéey comme dafa génn dañ ko war a defar ba mu gën a méngoog jamono yooyu lañ jot a def beneen bi ñu war a defar fan yi mooy ku ne xam na ne jafe-jafe ndox am na ren bëgg nañu def benn mini forage fii ci pàkk bi nga xam ne moom la ñuy jox moom mooy jox pàkk bi ndox parce que ci lay gën a yomb pour ndox bi mën a doy loolu programme nañ ci programme ren bi ci la bokk. jafe-jafe peut-être compte rendu par rapport ak peut-être situation yi est-ce que des fois dina faral di am ay waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy indi seen ay bagages. waaw fii lu fii xew lu ne lépp lu ñu fiy def dañ koy waxtaane ak béykat yi ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nga xam ni ñoom la ñuy wooye coxeur ñoom ñoo yore place yi ñoom la ñuy indil soble ñooñu dañoo am bureau boobu dafa am ku ko jiite ñooñu dañ leen di woo di waxtaan ak ñoom soo seetee fii ni muy dox Ibra Diop war ngeen ko interroger mu ngi nii moom mooy gérer lépp luy location magasin fii ci pàkk bi moom moo koy gérer lépp luy sécurité pàkk bi gardiennage ak yu demee noonu Omar Fara moom moo koy gérer moo yore commission boobu lépp luy électrification lampe yi ci biir pàkk bi Talla Diop moo ko yore te jàpp naa ne bu ngeen fi nekkee bu guddi pousse sax bu woddee ngeen for pàkk bi daal leer nañ loolu ñëpp xam nañ ne pàkk bi moom macha allah am na état bi def na fi ay lampadaire ànd ci ak commune bi pàkk bi tamit si gestion pàkk bi koom bi fiy génn tamit fexe nañ jënd ci ay lampe courant yokk ko ba nga xam ne tey pàkk bi macha allah leer nañ. am nañu jàpp ni transparence amul maanaam ci li ñuy fay ci pàkk bi xamuñu ko muy. c'est que loolu ñi koy wax rek mooy ñi nga xam ne seen mbéy demewul noonu dafa am ñoo xam ne dañuy béy di ñëw di jaay si pàkk bi di jaar fii di fay seen koom di dugg ci kees am na ñoo xam ne tamit seeni saak lañu yor di wër di dox di wër di wax te amuñu fi place jaayuñu jënduñu presque béyuñu mën naa ko wax ndax duñ leen gis ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nekk ci pàkk bi di béy béykat yi di béy di fi indi seen production di fi fay koom mu fiy dugg ak commerçant yi nga xam ne ñoo fi jënd ak coxeurs yi ñuy wax intermédiaires yi ñun ñooñu lañ amal affaire parce que ñoom ñooy dundal pàkk bi te ñoom ñoo fi nekk ñooy dund jafe-jafe waaye koo xam ne
balaa nga fi ñëw rek da ngay am programme presse nga ànd ak moom ñëw wut benn place taxaw fa wax kalaame interpellé wax ba mu neex la ci li ngay wax tegoo ko fenn doo indi benn chiffre bu leer ñun ñooñu moom bàyyiwuñ leen xel parce que du ñooñu ñooy doxal pàkk bi te am na ñoo xam duñu fi fay dara boo laajee ñi nga xam ne ñoo fi toog di liggéey boo leen laajee dinañ la wax ne ñooñu xamuñ leen fii ci bureau bi pour jaar fii fay fi production béyu dañuy ñëw di kalaame di wax yoo xam ne duñu andi benn argument parce que ñun li ñuy liggéey ni lu leer nañal leen de voiture moom lañ fi dagg ñii ñoo koy dagg ñii agent yi nekk fii ñoom ñoo ko yore mooy carnet bi ñoom ñoo koy dagg loolu mooy koom bi fi dugg luñ fi dagg moom la ñuy dajale bu année bi jeexee ñu woote waxtaan def bilan xool lan lañ ci war def ñu def ko ci beneen bi location magasin yi ñaar yooyu moo fi dugg li ñuy wax sac bu ne 25 francs loolu juuti la juuti ku ne xam na ni juuti trésor public ñoo koy fayoo carnet yi trésor lay jóge bu ñëwee boo ko daggee bu jeexee da nga koy delloo trésor da nga koy dem verse ji nga doog a jëlaat yeneen i carnet loolu juuti la loolu nag ñi ci bëri yooyu la ñu topp di wax fekk carnet bi li nga jëlee trésor carnet bi nga jëlee trésor ñëw jox ko kii dagg juuti mu dugg ci marché bi dagg ko boo paree moom ngay versé boo ko versé wul woon trésor ci boppam ñooy jógal seen bopp mais du benn simple benn waay bu jóge fële boo xam ne responsabilité buñ la jox dara du ci dox buñ la dénkee responsabilité ñaari fan ñetti fan nga lekk ci daal nga jóge foofu jàll ci leneen ñun ñooñu waxuñu seeni wax te ñooñu nag ñoom ñoo ci nekk di kalaate di wax yenn wax yi mais ñi nga xam ne ñoom ñoo fi liggéey amuñu benn problème waroon ngeen nag laaj ñi fiy liggéey coxeur yi borom place yi ngeen dem interroger leen laaj leen ne est-ce que am ngeen jafe-jafe ci pàkk bi wala amu leen jafe-jafe yan jafe-jafe ngeen am tey koo laaj li mu lay wax mooy problème ndox rek lañ am problème ndox nag dafa yaatu lew la ku ne xam na ne lew la fépp amoon na ndox mais population bi moo yokk boo xam ne il faut forage yi yokk ba pression mën a amaat pour ndox mi mën a yéeg fii ku ne xam na ne plateforme bi fii mu positionné wu dafa tunde dafa montagne pour ndox mi yéeg problème loolu moo tax ñun li ñu programme mooy def mini forage fexe ba mën a jox pàkk bi ndox mu doy jàkk ji ak locaux yi ñu am yëpp peinturaat nañu defaraat yëpp ba mu normal toilette yi nga xam ne ñoom lañ def mur de clôture bi nga xam ne moom moo féete sama ginnaaw ci penku bi day doog a pare am na dénk yoo xam ne maçon bi dindee ko sax yooyu yëpp ay réalisation la yoo xam ne dañ koy def nañ ko ren bu weesoo gouvernance bi parce que am nañu orienté débat bi tamit ci côté mauvaise gestion jëmale ko ci peut-être ñi fi nekkoon boobu ba tey organiser wuñu ay élection alors que am na ñoo xam te ni soxla nañu remplacement ci côté boobu ko looy wax ci loolu waaw loolu moom ñi koy wax mooy li ma la wax léegi rek ñi nga xam ne poste la moom moo leen soxal poste responsabilité moo leen jiital waaye ñun li nga xam ne moom lañ nekk nii mairie bi maanaam marché boo mën a dem ci Sénégal marché commune bi moo koy gérer ak marché bu mu mën a doon nag marché commune ci compétence transféré la boo xam ne maire bi moo koy gérer maire bi nag bu ko gérer moom mooy délégué ki nga xam ne moom la jàpp ne kii am na ci moom confiance mën na koo toogal foofu parce que nag marché bi ci ngay am juuti ci ngay dagg ay taxes yoo xam ne moom ngay verser ci trésor muy retourner di ñëwaat ci population bi nga ci mën a def ay réalisation loolu doo ko sàggane doo jël n'importe qui di ko dénk yaay xool ki nga xam ne wóolu nga ko dal na sa xel nga dénk ko beneen bi mooy fii fi ñu ko seqal maanaam plateforme commerciale bi ñu ko seqal mooy commune bi da ci am wàllu am solo parce que marché bu ne commune ba mu ne maire ba moo koy gérer beneen bi mooy IPOS interprofession oignon ku wax plateforme commerciale da ngay wax plateforme commerciale oignon bu Potou ki nga xam ne mooy président national filière soble bi mooy monsieur le maire Guédiawaye moom da ci am kàddu IPOS da ci am kàddu léegi nag loolu nag am na ñoo xam ne loolu lañu mënta comprendre mais mbir bi noonu la mën a deme parce que ki nga xam ne
li buñ ne lii mbiru soble la ki nga xam ne moo jiite soble moo jiite kuréel bi moo kuréel bu mag bi féeti kuréel yëpp ci kaw parce que kuréel yëpp mënuñoo àndandoo diriger ndoo da ngay xool kuréel bi nga xam ne moo féeti ci kaw kooku moom mooy délégué léegi nag moom mën naa délégué waa ARM bi dañ ci ànd ak ñoom parce que les voitures yi nga xam ne moom la ñuy liggéey waa ARM ñoo koy visé waa ARM ñoo koy visé IPOS moo koy visé gis nga soo xoolee taw visa kii bi gis nga tampon bi nii lay def lii waa ARM ñoo fiy visé IPOS moo fiy visé tampon ne bi du caaxaan doo jël n'importe qui nga koy dégg liggéey la lii liggéey la plateforme bi liggéey la parce que lu am solo ci lew na la ndax marché bu mag la te marché bi dafa bokk ci koom bi nga xam ne commune bi ci lay dox kon loolu lu ñu bàyyi xel la moo tax dinañ def ay jéego defi effort fexe ba nga xam ne dina gën a nekk ci condition yu baax gaa leer na ma ne tey coxeur yi wala commerçant yi wala béykat yi nga xam ne ñooy produit bi fi ñëw koo laaj da lay wax ni condition yi même bu dee lépp dajewut parce que lépp mënta dajeendoo mais bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yeeg juróom moom def nañ ko fi tool parce que tey koo laaj danaa la problème ndox rek la ñu am mais yi ci des yëpp toilettes yi macha allah mën nañu bu leen neexee ñu ànd tourner ngeen filmer toilettes yu bees yëpp parce que mbir nag boo koy wax dañ ci mën a teg baaraam boo ko tax nga ñëw rek di kalaami di sos di teg sos yoo xam ne tegoo ko fenn li ñuy wax naan statistique yu fiable loolu xam naa dinañ leen ko wax mais lépp lu ñu fi génne ci ay données yu fiable lay parce que fii lañ koy sukkandiku oto bu fi génn leer de ba dig bi lañ lay dàggal buñ ko dàggee moom lañ lay jox bu ñu paree carnet bi dinañ xam ñaata oto mu fi génn oto bu ne ñaata sac la yem sac de 25 kilos soo calculé di ngay xam tonnage bi yëpp ñaata la année bi yëpp mun ngaa xam parce que année bii ñu génn ni 70 000 tonnes lay am 70 000 tonnes yooyu ñu am na ñoo xam ne ci la ñuy sukkandiku di ci andi ay manipulation 70 000 tonnes yi du génn fii yëpp ci plateforme 70 000 tonnes yi la commencé waxuma la sax commune Léona mais Sooween ay mbaaw yooyu yëpp bokkul ci commune Léona soble dafay jaar fii dagg leen di wëtir dem léegi bu daggee leen di wëtir bi juróomi téeméer lay fay léegi soo jàppee ne oto boobu fay na bi juróomi junni yaa ngi ci erreur parce que foofu jógewu fi ñoom nit yooyu yëpp la ñuy xayma di calculer naan di tout ay millions yoo xam ne yooyu bu doon mairie bi mën na am chaque année kon mairie bi dépassé na bi maanaam soble bi taare gabaar mbooyeen yooyu yëpp oto yi diñ fa yeb bu yebee bu ñëwee leen di mënti rek lay daal fayul juróomi dërëm yi ñoom nag yooyu yëpp lañ boole xayma waale léegi nag loolu soo xam leeraluñ la ko tem ni da ngay jàppale li ñu wax am la fekk affaire bi dem parce que xam naa ñetti point yi ñoom lañ lay wax données yi fiable lañu am yooyu la loolu lañ lay gëmloo te loolu am données yi fiable lañu am luñ fi génnee leer beneen bi mooy juróomi dërëm yi ñuy fay par sac yëpp fayu li fiy jaar li nga xam ne moo fiy dugg génn ci porte bi rek moo fiy fay li nga xam ne dafa jóge feneen du fay loolu lépp nag la ñu globaliser boole lépp natt ko ne lii la war a génn loolu rek mooy jafe-jafe erreur bi juumte bi foofu waroo bi foofu lay àgg